ku ci gëm li wahabit yi nekk génne nga sa bopp ci l'islam mënoo am ñetti tawhid yonent bi jàngale benn tawhid nga ne ab jullit la foo ko teg da nga koo wax mais doo jullit ñaar téeméer la ko jiitu waaw léegi après ñoom ñu ñëw ni léegi ñoom seet ñoom lii nii ku ko gëmul nekkoo jullit ku ko deful doo jullit loolu nu mu mënee nekk xam nga dañoo woote seen woote dof ay dof wuyu leen rek ah dafa doy waar kay xoola wadd dañoo woote dof ay dof wuyu leen ñii kay ay dof nañ parce que yow ki ngay topp ki ngay topp indil la waxu yeneen bi indil la waxu saxaaba yi indil la waxu kenn ñii dañoo kat kay ni wéruñu xoola te ñetti weer ngi mooy leneen nga topp ko ñetti weer ngi ma défier leen ku mën a ñëw layal ñetti tawhid démb la kenn masa yéeg ni ma d'accord naa ni ruboo bi amul ci alquran d'accord naa ni uloo yi amul ci alquran ñi ci des ñëpp dañ ko daan miin kon am na ku ko reconnaître si ñoom rek démb am na ko dugg nangu na ni loolu moom Ibnu Taymiya ko inventé ma ne ko nag Ibnu Taymiya kan moo ko may sañu muy inventé man loolu te ba may bàyyi laaj laa doo gis ku yéeg jàmmaarloog man weddi li ma wax te fekk futtiwu wala ba nga dese si booy wàcc si ngay wàcc mais ñoom Papa Ali ñoom seen xadis yooyu ñoon kan moo ko doon wéral kan moo ko doon saxal ñoom ñii seen xadis di siyaare corruption waaw xam sama bopp sëñ bi asalaamaaleykum sëñ bi yow man fan ak wér rek laa la ñaanal barke sëñ Tuubaa yàgg fi loolu ànd ak wér loo dund rek doy li ngay leer am na solo yàgg fi ànd ak wér ñu jàkkaarloo sa kanam gi di la xool di la bëggee lu leer nañ ngay teg loo dund rek doyul yàgg fi ànd ak wér barke sëñ Tuubaa kontaan nañ trop li ngay leer am na solo trop dëgg la xam sama bopp ay jaajëf jërëjëf macha allah di siyaare góor yàlla yëpp rek ma xaw na jàpp tuuti moo tax boobu ba léegi duguma maa ngi siyaare ñëpp waaw wax ne moom am na solo trop te foofu nga ko jàpp rek foofu la ndax te boo xoolee ñaata weer yaa ngi koy woote kenn mënul ñëw indil la ci benn yaakaar naa boobu ba léegi ñetti ñi def amagul ñoo xamante ni sax xaw nañ cee waxtaan ak yow waaye ñeneen ñi fi yées ñëpp kenn ñu ngi cee ñëw yéeg seen mag ñi ñëpp dañuy nekk ci suuf di déglu te kenn du yéeg waaye li ma gën a soxal nag moom ndax jëlul sax may jàllale message ndax ku ne yaa ngi dégg Baye Aliou macha allah kon niñ ko tàmbalee maanaam buñ yemoon ci ñetti tawhid yi képp mu leer ci ngay xamee ni wahabiye da dul l'islam man loolu mooy sama position nit bu fekkee ni mu duggee ci l'islam baaxut mënta nekk jullit indi naa leen yonent bi li mu jàngale hadis baa ngi Omar ibn Khattab moo ko solo amul kenn ko saññi hadis bi wéru ñëpp ci d'accord ni hadis bi dafa wér mu ni l'islam ñetti ay iman la wal islam wal ihsan waaye tawhid juróom benn xaaj la gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm bis penc gi gëmub dogal sëñ bi lii leer ñëpp ko war a xam Ibnu Taymiya ñëw ni déedéet dafa séddale tawhid ñetti xaaj wala may ñëw ci njuumte yi ñu ciy def ñoom puisque ay alxuraan yi sax dégg bu safaanoo lañ ko dégg bu ñu la koy wax ne da ngay tiit mais man lu ma wax dama koy mën a défendre Ibnu Taymiya il a très mal compris les versets yi mu indi il ne les a pas compris bu ñu la waxee ne da ngay tiit mais mooy réalité alxuraan du xam-xam bu bari ndimbalal suñu borom mooy tax nga dégg dinaa ci ñëw léegi détaillé leen ko Ibnu Taymiya jël bi mu ci daanu waale wahabit yépp moo tax ma ne du ñuy nit ndax boo feree iji sax nit ki wax joo xam ne dafa safaanook alquran war ngaa xam ni kii li mu wax dafa safaanook alquran Ibnu Taymiya ne tawhid ñett la tawhidu rububiyya comme ni ma waxoon dafa jëlu keesam lu ko neex mu dugal ci biir ni gaa yi jël leen kees gi bu ko kenn soppeeti mu ni tawhidul rububiyya mooy lan moo koy firil boppam de néewul yàlla nee na néewul yonent bi nee na néewul benn saaba nee na Ibnu Taymiya moo ni huwa al itiqaadu bi anna allaha huwa al xaaliqu raziqu al mudabbir la sharika lahu fi afaalihi lii ma wax ni mooy tawhidu rububiyya yonent bi waxu ko de Ibnu Taymiya moo ni
tawhidu rububiyya mooy lii ma lim gëm ni yàlla mooy bind mooy wërsëgal mooy gérer mbir yi kenn du ko boole bokkale kenn ciy jëfam waxee Ibnu Taymiya la kañ la yàlla yabal Ibnu Taymiya bam nuy wax li nu war a gëm nun dinu ko bindal ni ku bëgg a nekk jullit da ngay gëm lii ma wax kañ la yàlla yónni Ibnu Taymiya yéen ñi fi nekk ku xam fu yàlla yónni Ibnu Taymiya nga wax ma ko yàlla yónni bi du yónniwul Ibnu Taymiya muy benn kon lii mu def nii bidaa la dafa dugal ci diine loo xam ne bokku ci waxal ko boppam tabaxal ko boppam bind ko bàyyi ko fi wax ni gëm leen rububiyya mooy al itiqaad bi anna laa nangam benn muy bidaa bu bon bu lay génne ci diine mu dellu siwaat bidaa boobu doyu ko mu ñambaasaat ko wax ni tawhidul uluhiyya huwa ifraadullahi bil ibada wa adamu sarfiha li gayrihi mu jaari wutaatu geneen keesam dugalal luñ ca nanuy jaamoo yàlla nii nag uluhiyya pour nga gëm ko da ngay gëm wéetal yàlla ci jaamu te bañ koo defal keneen wax ji Ibnu Taymiya ko doora def nag lëntal ndax dafa wax xam ni bu fekkee ni turu yàlla wu ne day ëmb ab fonction ba rububiyya tekki lim wax uluhiyya tekki lim wax waaw nooy def razaqu fattaahu al alimu rahmanu rahimu maliki xudusu salaamu al muminu al muayminu al azizu al jabbaru al mutakabiru nooy def turi yëpp bu ci nekk day nekk benn yàlla azizu day nekk yàlla ak la muy def xayoomu nekk yàlla ak la muy def razaqu nekk yàlla ak la muy def fattaahu nekk yàlla ak la muy def alimu nekk yàlla ak la muy def samihu nekk yàlla ak la muy def ñaata yàlla lay doon téeméeri yàlla lay doon téeméeri yàlla lay doon mu xam ni ubbi na buntu boo xam ni mënu caa génn mu daal di boole ñeneen ñëpp tëmbal leen ci genn kees Ibnu Taymiya moo bizarre dëgg xoola ñoom ñëpp baax leen xaj ci kees yi. non bàyyi xam nga fan laa bëgg nga ñëw mooy aaya bi mu daanoo bi Ibnu Taymiya daanoo boobu damay daaneel maa ngi sëriñ bi waaw ñetti aaya la maanaam xoola aaya yi ñu indi yëpp bi ma ko gëstoo ci alxuraan dañ cee daan xoola seenug daanu yegg na ci ak seeni fen ak bëgg a nax nit aaya joo xam ne yawmal xiyaam lay am ñuy laaj yéefar yi ñuy tontu ñu jël aaya jooju indi ko ci àddina pour nax nit ñi bi ma gëstu aaya sortu Yunus la defe naa sortu Yunus dafa am ay laay yoo xam ne yàlla day nettali bu ñu demee yawmal xiyaam ba ñuy laaj yéefar yi ñuy réccu door a reconnaître yàlla àllaaxira lañ koy defee de Muhammad ibnu Abdul Wahhab jël aaya yooyu indi ko ci àddina wane ni yéefar yi dañoo gëmoon yàlla ndax nga bis bi biñ leen laajee dañuy yàllaay suñu buur te àllaaxira la ñuy waxee loolu ay sootal la non ay dóorkat lañ woon sax ñooñu dóorkat yu wér lañ woon dinaa ci ñëw léegi ci aaya yi léegi dama bëgg lii leer ba noppi maanaam lii bu jël wax ni tawhidu rububiyya mooy nangam tawhidu uluhiyya mooy nangam waaw mooy kan bay ñu wax jàngal lu yonent bi jàngalewul xam nga yonent bi xamul luy rububiyya tudd ko fenn tuddul rububiyya fenn tuddul uluhiyya fenn moom mu jël uluhiyyam dugal ca la cay dugal ni jullit ñi nag léegi gëm leen ko lu tax ñu koy gëm xanaa dof rek ko koy gëm ni ko Wade waxee léegi li yonent bi jàngale leer nañ mais boo demee ci sourate Yunus xaaral dinaa ñëw ci ñaari aaya yëpp sourate Yunus ak bi ci des Mu'minun
bu may mbëg bu may dëbb bu may wol ay wahabiya sama xol bi day sedd guy bu ma leen di tëj Wade bu may tëj ci wahabiya yi sama xol day sedd guy te dinaa leen wol Baaliw xanaa xamoo man booy live damay bëgg waxaabis yi di dugg waxaabis yi nga xam ne jàng nañ ay mbaam yu sa féeré lañ damaa bëgg ñuy dugg di discuter ak yow damaa ragal maa ngi seen yàlla fi duñ ñëw te Ibrahima Sène ak Ahmed Lo bés bu tuubee ba dem yow yaay jëw yow la koy boole maa ngi seen yàlla de suba doo leen gis parce que liñ leen laaj amuñ ci tontu amul ci alxuraan amul ci hadis wax Ibnu Taymiya la te yàlla ak yonente bi la ñuy topp ñun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp bàyyi maa ngi ñoom rek dinaa leen daj rupp leen lañ rek man moom wol wahabit laa fi nekke wol leen sama cours laa yor rek di wol ay 28 voilà mi ngi nii lii àllaaxira la ñoom ñu bëgg koo def àddina xam nga bu ñu ñëwee ci sourate Mu'minuun xaaral ma tajal leen ñàkk dégg gi ñàkk dégg alxuraan te ku ñëw moo wala alal yéen a ñàkk jom bi ngeen ñëw maa ngi dajji seen sëriñ si ngeen di nelaw léegi waaye man maa ngi fi de léegi bi mu ñëwee créé ñetti tawhiidam yoo xam ne tegul ci alxuraan tegul ci sunna Wade waroon ngaa toog xaw ma lu tax nga wàcc mais waroon ngaa toog ba opposé ma ba ma mën a leeral li may leeral ndax il faut ma am ku ma opposé pour li ma bëgg a wax ma mën ko su ñëpp d'accord rek bu amul résistance rek affaire bi du xóot bi ñu créé ñoom seen ñetti tawhiid def muy bidaa te nag àddina bépp kenn ñi ma wute yéeg fii weddi ma de bidaa bu bon la juróom-ñaari téeméer at ginnaaw yonent bi lañ ko créé biñ ko créé indi ay alxuraan dugal ko ci biir même ay yu ñu indi dëppoowul ak ñoom liñ bëgg a wone ci lay ñëw léegi nii màggal bi ñu saxalee ñoom seen fen yii indi ay alxuraan def ko muy seenu lay aaya ba la muy wax daa safaanoog ñoom li ñu wax nga ne ma nu mën a nekke loolu nu mën a nekke ma ne la demal sourate Mu'minuun ay juróom-ñett fukk ak ñaar juróom-ñett fukk ak ñett juróom-ñett fukk ak ñeent juróom-ñett fukk ak juróom benn ba ay 90 diggante bi yàlla daf fee wax ak nit ñi dafa wax ni wa huwa alladi yuhyi wa yumiitu wa lahu ixtilaafu layli wa nahaar afalaa taqiluun nuris laa ñu ngi lay delloo si voilà maa ngi ci ay moom laa nekk ni Modou Faye diglu leen bu baax dinaa ko explicité yàlla dafa wax ni mooy dundal mooy rey mooy soppi guddeeg bëccëg du ngeen am xel du ngeen utiliser seen xel yi xaaloo ñu wax ni diglu leen bu baax gaa yi nga xam ne ñoom dañ ne gëm nañ Ibnu Taymiya kii ñim ne dañoo gëm rububiyya déglu leen li ñu wax ñoom xaaloo ñu wax ni a ida nit naa ndax buñ deewee wokku naa turaban nu soppiku suuf wa ida man ak yax inaa la mab awsoona est ce que danañ dekki mooy bu nu xasee dee ba nekk yax ak suuf duñ dekki laxat woyit naa naxnu wa abaaw naa hada lii kat digoon nañ nu ko dig ko sun maam ya inna hada ila asaatiru lawalin lii ay lépp la ak i lupp lii dara du ci dëgg yow nee nañ lii dara du ci dëgg départ ba lii ay lépp la digoon nañ ko sun maam ya kon lii ay caaxaan la buñ dee duñ dekki ñi wax lii ñoom la yàlla wax yonente bi ni ko xul waxal limanil ardu kan moom suuf waman fiiha ak ñi fi ne ñi ci ne in kuntum taalamun bu fekkee ni am ngeen xam-xam
ku moom suuf ak li nekk ci suuf yonent bi ni alxuraan ni sa yaquluuna lillah ñoom dañ lay tontu ni yàllaa ko moom ñoom dañ lay tontu ni yàllaa ko moom mu laajee leen une deuxième question qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim kan moom juróom-ñaari asamaan yi moom aras bu màgg bi mu ni dañ lay tontu sa yaquluuna lillah dañ naa yàllaa ko moom qul waxal afala taqiloon ndax ñoom duñu afala tattaqoon ndax duñu ragal yàlla muy deuxième question troisième question qul waxal man bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi in kuntum taalamuun sa yaquluuna lillah qul fa annaa tusharuun ñetti laaj yépp yàlla dafa wax ni sa yaquluuna danañ wax ni yàllaa ko moom danañ wax ni yàllaa ko moom danañ wax ni yàllaa ko moom Ibnu Taymiya fii la déggam yem moom mais alxuraan mën nga koo dégg fekk yow dangaa passé à côté li tax Ibnu Taymiya daanu Muhammad Ibnu Abdul Wahab daanu wahabi yépp ànd ni mbëpp ci suuf ci sama kanam mooy dañoo jàngul aaya ja ca topp ku yor sa kaamin tijjil Mu'minuun aaya 90 ubbi leen ngeen xool li yàlla wax foofu sëñ Malick yàlla na ni bal wax nañ ni sa yaquluuna lillah sa yaquluuna lillah sa yaquluuna waaye li fi nekk bal la yàlla wax maanaam lii ñu wax lépp la yàlla résumé ci bal wax nañ li waaye aataynaahum bil xaqi indi naa leen dëgg wa innahum naka ñoom ñi doon wax sa yaquluuna lillah la kaadiboon il ment dañuy fen yow yàlla wax ni ñii li ñu wax lépp gëmuñu ci dara sëñ Xaadim yàlla wax ni lii ñu wax lépp gëmuñu ci dara bal aataynaahum bil xaqi indi naa leen dëgg wa innahum naka yéefar yi ngeen naa gëm nañ yàlla la kaadiboona dañuy fen mais xanaa kon yàlla ba mu waxee ca iza jaakal munaafiqoon lan la wax yàlla la mu waxoon yaa ñàkk jom gumbala yaa ñàkk jom dëgg xaaral moo koy bloqué la sax yow ñëwal ci aay bi nga nekkoon munaafiqoon bi ñëwal léegi corruption xoola ñii kiñ topp ak nim ñàkkee dégg alxuraan xam nga yàlla nee na yéefar yi boo leen laajee dañ naa yàllaa ko moom Ibnu Taymiya foofu la basé wu ni kon nag yéefar yi gëmoon nañu rubboo bi mais xam nga fan la ñàkkee dégg alxuraan boo yemee ci li nga jàng mais c'est normal ab wahabit ku weddi Sëñ Tuubaa mënoo dégg alxuraan mënoo dégg alxuraan yow mii rek ku la weddi c'est impossible ma ne yow mii rek ku la weddi amul niveau intellectuel pour dégg du dégg alxuraan yow rek ku la weddi du am lu baax du dégg alxuraan xoola bi yàlla limee ba pare gis nga aaya ji jàggi Ibnu Taymiya ba femme bi biir bay feeñ mu róol ko ci suuf jàggi wahabit yëpp nëq leen ci ban bi man mii maa ko dégg laajuma ko kenn boo xasee wéeru ci Sëñ Tuubaa day mel ni dangaa xam lépp man ñëpp dem fépp xoola corruption ubbil ma sa micro dimbali ma waaw dama doon yeesal xoola man ni ma néewee rek moo tax mu ubbi sa micro xoola ni ma néewee ab xam-xam ndeysaan voilà ñetti téere yu mat jànguma ko te Ibnu Taymiya ci boppam ma jàggi ko ba ngeen seen femme bi biir ma juutal lu wér kay te boobu ba léegi yaa ngi fi toog rek bal yàlla dani bal li fi nekk aataynaahum indil naa leen bil xaq dëgg wa innahum naka ñii ñu naa gëm nañ la kaasiboona dañuy fen
xoolal ni ko yàlla wedde te ñoom mënuñu koo gis. ndeysaan ci yàlla. ñu dem ci isa jaakal munaafiqoon. waaw foofu yàlla ni isa jaakal munaafiqoon naafeq yi bu ñu la dikkee. xaaloo dañuy wax nashhadu innaka la rasulullah. waaye corruption. nit bu ñëwee ni yonent bi yàlla nga. wax na dëgg wala waxul dëgg. ah wax dëgg yàlla. lu wér di moom lu wér kay la. mais nag ñàkk gëm gi ñu ñàkk gëm liñ wax moo tax yàlla ni ko wallaahu yàlla yaalamu innaka la rasuluhu yàlla moom xam na ni yaay sama yonent wallaahu yàlla mi ngi seede ni innal munafiqina la kaasibuuna dañuy fen yàlla day ko seedal boppam. yàlla nee na ko naafiq yi li ñu wax ni ab yonent nga dañuy fen te pourtant dañuy yonent bi ab yonent nga li tax mooy naafiq yi li ñu wax dañ koo gëmul nit bu waxee lu mu gëmul c'est un menteur. la ñuy wax dara lañ ci gëmul. léegi aussi ñii itam biñ leen di laaj. man xalaqa samaawaati wal ard qul man rabbu samaawaati wa man fiha limanil mulk laaj leen bañ jeex ñu ni yàlla ni leen da ngeen di fen li tax ñuy fen mooy dañ koo gëmul. beneen jëllub ibnu taymiya ak muhammad ibnu abdul wahab muhammad ibnu abdul wahab dafa bind téere boo xam ne téere bi dinañ ci def waxtaan spécialement xoola moom nee na jullit ñëpp ay musrikoon la jullit ñëpp ñam jamononte laa la wax de ak ñun ñim gëm la ñooñee gëm ñun ñëpp ay musrikoon lañ yemul ci ni ay musrikoon lañ de dañ ni bokkaalekat yi ñooñu gën maanaam ñi bokkaale yàlla nekkuñu jullit duñ jullit duñ woor duñ ñett asaka ñooñu mi ngi ko wax ci kasu suba xaaral bu ma daaneelee ci Ibnu Taymiya ñoom kay loolu moo tax ñoom seen lépp nekk ay wax yu bon ay saaga ay sawara mais fi nga nekkoon nii ba la ñuy demaat foofu nantee foofu nga xam ne léegi moom dañ koy préparé quoi mu nekk spécial live. voilà kon lam yari maa ngi koy répété taqsimu tawhid ani nabi yonent bi jàngale wu ko wala ani saxaaba yi jàngale wuñ ko wala ani ayima tabiin maanaam ñi topp ci saxaaba yi jàngale wuñ ko kilifa yi borom xam-xam yi lislaam jàngale wu ko parce que bi loolu noo ko mën a bëgg boolee ci diine awalu man istahara bi zikri hasa taqsim huwa ibnu taymiya moo njëkk a taxaw saxal ñetti tawhid kañ la faatu 728 bi lislaam juddoo ba am juróom-ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ibnu taymiya ci la faatu kon ki nga xam ne dafa am ñetti tawhid weddi na yonent bi ku weddi yonent bi ab yéefar nga ku bëgg a saxal ne ku weddi yonent bi doo yéefar da ngay yéeg waxi mbedd yi amul solo yéegal wax ni ñetti tawhid yonent bi jàngale na ko mi ngi ci alxuraan Abubakar Omar xamoon nañ ko Ousmane Ibn Affan xamoon na ko indi nu fa mu nekk alxuraan a ngi nga ne mi ngi ci saab man sama défi du lu ab wahabit di daj li ngeen di nëbb ñu bari xamuñu ko loolu laa weer ci marché bi ba ñi leen di topp xam ni toppuñu ay jullit ñi leen gëm xam ni gëmuñu ay jullit ku gëm li ngeen gëm nekkutub jullit yéen ñëpp laa wax ku ci gëm li wahabit yi nekk génne nga sa bopp ci lislaam mënoo am ñetti tawhid yonent bi jàngale benn tawhid nga ne ab jullit la foo ko teg da nga koo wax mais doo jullit c'est absolument faux alxuraan jàngale wuñ ñetti tawhid yonent bi jàngale wuñ ko sahaaba yi jàngale wuñ ko ku ko gëm ab yéefar nga ku
gëmul yonent bi doob julit ku weddi yonent bi yéefar nga te borom ñetti tawhid yi dañoo weddi yonent bi kon bi loolu amee du maa ko njëkk a wax de ñetti tawhid du diine du man rek maa ko wax de boo demee ci Cheikh Mohammed Saïd Ramadan al Bouti 2013 la faatu dafa bindu téere tudde ko as-salafiyya marhala zamaniya mubaraka la madhhab islama dafa wax ni taqsimu tawhid ila rububiyya wa uluhiyya wal asma wa sifat la asla lahu fi kitabillahi wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lii ma wax leeral leen ko docteur Bouti mi loolu la wax nee na séddaleñ tawhid ñetti xaaj rububiyya uluhiyya ak asma wa sifaat amul cosaan ci diine yàlla ji la asla lahu fi kitaabillahi wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala fi kalaami salafi saalih waaw néew leen salaf ngeen di roy wala da ngeen koy wax te ay fen muy fen ci yéen séddale tawhid ñetti xaaj amul ci waxi yonent bi amul ci alquran amul ci ahlu ci salafu saalih kenn waxu ko ci salafu saalih benn salafu saalih saxalul ñetti tawhid combat bi entre les musulmans mais ku nekkutub julit bokkoo ci maanaam ku gëm ñetti tawhid nekkoo musulman bokkoo ci julit ki dañ laa war a xeex ndax doo julit yéefar yi sax ñoo la gën ndax ñoom ay yéefar lañ yow da ngaa ñëw ñu ab julit nga te doo julit mu ni Bouti mu ni wa innama huwa taqsimun muxtarahun ahdathahu ba'du al-mutaaxirin summa banaw alayhi ahkaman xatira ila takfir al umma mu ni séddale tawhid ñetti tawhid yonent bi alquran waxu ko yonent bi xamu ko waa salafu saalih xamuñu ko te nag dañ koo jëmbat ba pare jële ci ay règle yoo xam ni ca la ñu takfiire jullit ñëpp xool ma gis caay-caay yow yaa ngi indi pas-pas bu amut créer ko sa muy bidaa nga wut say ay dof ñu gëm ko ànd ceeg yow ba pare nag nga à partir de sa bidaa boobu nga takfiir ci jullit ñëpp mais c'est extrêmement grave lii ma la wax nii boo demee ci Bouti as-salafiyya marhala zamaniya mubaraka la mazhab islamiya page 85 86 da nga fa fekk wax ji ma la wax